topp chaîne YouTube jottali rek tey incha allah ñu am benn plateau spécial boo xam ni dañuy waxtaanee actualité politique ndax gis ngeen fan yi passé ci gouvernance bëri na ay activités yu bari yoo xamante ni am na ci kon donc balaa ñuy xuus ci biir waxtaan bi am nañ fi ñaari gan yoo xam ni ñu ngi fi dëkk ci gox bi dinañ waxtaan tamit ci seeni projet ci gox bi kon dañuy bàyyi suñu gan yi incha allah ñu nuyu leen xam naa miin ngeen leen lool ci langum politique bi surtout mbooloo mi di Pastef kon dañuy jox ki nekk sama ndeyjoor di Gassama di coordonnateur Pastef Médina Gounass mu nuyu leen incha allah Gassama nuyul téléspectateurs yi. Merci Ismaïla donc ñi ngi nuyu d'abord waa Jottali rek di chaîne YouTube bi nga xam ne vraiment mi ngi def liggéey bu mucc ayib au niveau de la banlieue di nuyu rek bépp téléspectateur bu chaîne bi di Jottali rek di leen wax la man la seen frère Mokhtar Gassama nekk le coordonnateur de Pastef Médina Gounass donc di kontaan lool di teew fii ngir waxtaan ak Ismaïla mi ñu invité fii ci actualité bi nga xam ne moo fi xew ci fan yi ñu génn. Gassama alhamdulilah ñu ngi lay nuyu yow tamit ñu ngi présenté tamit ki nekk suñu càmmoñ muy Birama Diop di coordonnateur Pastef Médina Gounass moom it ngeen mën ko lool ci Djiddah Thiaroye Kaw du moins coordonnateur Pastef nit Djiddah Thiaroye Kaw ngeen baal ma nag Djiddah Thiaroye Kaw ak Gounass daanaka benn koñ moo leen séparé ñëw bokk ay activité sax bay set kon dañ koy bàyyi mu nuyu leen incha allah. waaw salaamaaleykum waa Jottali rek ñu ngi leen di nuyu aussi téléspectateurs yi di nuyu ñi nga xam te ni ñoom ñoo ñuy suivre fare Médina Gounass ak Djiddah Thiaroye Kaw di leen féliciter aussi ci initiative bu am solo bi nga xamante ni jël ngeen ko di xamante ni aussi banlieue bi soxla na lu mel nii donc ay jeunes yoo xamante ni taxaw nañ pour créer seen groupe de médias donc ñun ñi nga xam ni dañuy dox ci luy suqali nit ñi ak seeni dundin donc du ñu mën a def lu dul ànd seeg ñoom daal leen di jàppale. macha allah Birama Diop ñi ngi kontaan lool ci ni nga ko waxee noonu fii nag yaakaar naa ñi fi fréquente ci wàllum activité min nañ ko lool kër gi këru activité la moo tax bi projet Pastef ñëwee macha allah dañ ñëw rek ànd ak moom kon donc balaa ñuy sori dañ waxtaanee ay thématiques bokk na ci l'abrogation de la loi d'amnistie la suite lan moo ciy topp ñu mën a wax loi Amadou Ba quel enjeu pour l'avenir maanaam loi bi ginnaaw bi ñu ko daaneelee neenalee lan moo ci war a topp ñeel ñi nga xamante ni ñoom ñoo defoon ak ñi ñu def dinañ waxtaanee aussi tamit président de la république son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na adresse à la nation ñu koy def fête 4 avril boo xamante ni bu mucc ayib bu bees ci suñuy gët dañ ci waxtaan aussi ci guddi gi jàkkaarloog nag presse bi émission bi sax démb la waroon a am mais même heure le président doon jàkkaarloog presse bi moom moo tax ñu aj ko ba tey kon loolu bu jàllee dinañ waxtaanee tamit actualité politique ci suñuy gox muy Médina Gounass ak Djiddah Thiaroye Kaw ndax xam nañ ni am na enjeu bu rëy buy ñëw muy élection maire bientôt suñu coordonnateur dinañu wax ñoom nan lañ toogee ak nan lañ koy waajalee ak nan lañuy liggéeyee ak seeni membre ak nan lañuy àndee pour gunge président Bassirou Diomaye Diakhar Faye kon donc damay jox Gassama mu waxal ñu première activité bi président Diomaye def te yaakaar naa am na ay plateau yu bari yu ci ñëwaat mooy coordonnateur nan nga gisee discours adresse à la nation bu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi. waaw merci Ismaïla je pense que adresse à la nation bu président de la République comme ni ko Sénégal yëpp suivre noonu lañ ko suivre gis un président qui est responsable quelqu'un koo xam ne il est au-dessous de la mêlée maanaam amatuñu président yi nga xam ne dañuy wax nga xeeb leen wala ñuy wax ngir parparloo c'est la première fois ñu am quelqu'un koo xam ne il s'est usé du lot wane ne pouvoir monté wu ko yéegul ci bopp bi wane ne aussi li ñu gëm mooy pouvoir doo nekk un demi-dieu parce que président bu waxee rek nga xam ne kat vraiment ñi ngi door a am président de la république boo xam ne xam na li ñu ko dénk ak ñi ko dénk mu respecté leen il a parlé de façon responsable wax li nga xam nekk nii moom la fekk réew mi wax ban diagnostic lañ def wax fan la ko bëgg a yóbbu surtout li ëpp solo mooy langage de vérité bi nga xam ne mooy le contrat que le président signé ak population bi
nee na li ko fi teg du ay pexe kon moom du pexe pour des fi nee na population bi ñoo ko fal li mu séq ak ñoom mooy wax leen dëgg li mu séq ak ñoom mooy nekk di dox ci ay yitte pour saafara jàngoro yi nga xam ne moo nekk ci réew mi donc yaakaar naa ne le discours a été très clair et très perçu par les populations donc un président responsable un président boo xam ne que vraiment wane na lewoon woneeku na parce que ñi ngi door a am ay dirigeants yoo xam ne que nii c'est des patriotes ñu bëgg réew mi ñu responsable ñu comprendre les enjeux ba pare nag aussi di dox pour soulager les populations. Gassama xam naa Birama ci côté technique bi laa koy laaj yow beneen bi may dugg ak yow mooy gis nañ président mi ngi artu sénégalais yi ci ñu ànd ak discipline parce que gis na ni réew mi ci góote gi ñu nekk discipline ci finance ci liggéey ci lépp moom moo ko war a mën a tax ñu génn ci loolu yow nan nga déggee loolu. waaw dama jàpp ne rek man en tant que pédagogue li may wax parfois bala nga naan enseignement li ko jiitu mooy éducation parce que lu la yar lalul rek maanaam du am njariñ lu nit am xam-xam sax te yar lalu ko rek xam-xam ba du ko jëriñoo maanaam da koy mujj lor kon président buy wax population bi di leen wax ñu yaru maanaam ñun ñu tàggat suñu bopp noot suñu bakkan xam ñun ñooy ñan ak fan la réew mi toll ak fan lañ jëm te ñun ñëpp ñoo fa war a jëmandoo loolu nag dafa laaj benn discipline d'ensemble boo xam ne que ni ñëpp ñoo ciy ànd commencé ko ci kaw ba ci suuf ñëpp am discipline dans tous les plans ba nga xam ne réew mi dañuy xàccandoo di dóorandoo donc président foofu lay woo nit ñi discipline ci population de façon générale mais discipline aussi sur la gestion des finances du pays parce que ku ne xam na ni ñun depuis l'avènement de 2000 on a désacralisé l'État amatul par exemple benn norme étatique bu gars yi respecté dañu jël état bi def ko personnaliser ko jox ko ay jëm alors que l'état est impersonnel depuis l'avènement de Ablaye Wade lañ commencé désacraliser l'État jël état bi di ko personnaliser mel ni moomeelu benn nit la alors que état dañ lay dénk yow nga war a doxal pour réew mi dox kon loolu dafa am ay normes ak ay règles yoo xam ne moo ñu régir yooyu bés boo ko bafoué teg ko fële de côté rek li ñu nekk nekkatuñ dans un état mais ñu ngi ci autre chose qu'un état donc looloo tax nag Diomaye bëgg restaurer l'état et pour restaurer l'état mooy nga rendre fort les institutions de la République non comme ni nga ko doon gisee fexe créer des hommes forts mais fexe créer des institutions fortes au niveau de la République yaakaar naa président démb ci entretien bi am ak presse bi wax na Sénégal yi ne leen man je veux des directeurs forts je veux des ministres très forts je veux un premier ministre super fort loolu yaakaar naa war nañ ci jàng ni le meilleur chef de service c'est celui qui sait utiliser ses agents kon tey jii bu fekkee ne mi ngi utiliser équipe bi de façon efficace et efficiente kon du def lu dul résultat moo ciy suivre donc le président vraiment a très bien parlé hier et puis vraiment il veut restaurer l'État te yaakaar naa ne ci voie bi ñu teg bu ñu ko continuer incha allah l'État va retrouver maintenant son lustre dans le temps. macha allah jërëjëf Gassama ñu ngi lay sant ci leeral yooyu nga xam ne defal nga ñu ko kon dañuy jàll ci coordonnateur rek Birama Diop di ko laaj ci côté technique bi parce que dañu gis ni jamono yi weesu la xew port muy ay ña fay liggéeyee ñu wàññi leen xew aéroport ñëpp di jooytu président ñëw confirmer loolu xamal ni carrément ni loolu dafa waroon jur mais or que état moo ci dépensé xaalisam ci jamono joo xamante ni bu ñuy wax employabilité intelligence artificielle yi mi ngi fi lu ci bari ñoom ñoo koy def ak yeneen yi nga xamante ni daanaka nit bu ko doon def léegi machine moo koy def bu ñu gisee loolu maanaam lan nga mën a jàngatee jafe-jafe yooyu. waaw xam naa ni question bi moom il faut ñu repréciser ko. donc dañuy wax ci discours bi wala ci employabilité maanaam wàññi bi ñu wàññi port ci lan lañu war a wax. non ci discours bi président dafa confirmer Waly Diouf Bodian ci port ñan fa wàññi yoon la mu wàññi leen parce que dañ nekk benn surplus boo xamante ni dugaluñu mais état moo leen di fay ci jamono joo xamante ni tamit nit ñi ñu ngi jooy ci wàllum employabilité. waaw xam nga déjà ci discours président démb bi muy wax. dafa def benn interview boo xam ni dafa xaw a spécial parce que déjà boo xoolee format bi mu nekk benn format boo xamante ni ñi ci ànd dañuy tourner que ça soit la présentatrice nekkul moom moo nekkoon bële passé que ça soit aussi les médias choisis nekkul médias yële parce que dañoo yaa ngi ci deuxième thématique bi maa ngi ci premier bi mooy ak adresse à la nation bi.
ah d'accord adresse à la nation donc ci adresse à la nation bi donc par rapport ak li nga wax ci Waly Diouf Bodian ak ñi nu dàqee port et tout xam nga dafa am ay faits yoo xamante ni dafa amoon déjà mu nekk adresse boo xamante ni adresse à la nation bilan la parce que 1 an de Pastef muy première année Pastef bi doon xaar ci Pastef lan la def donc président mu retracé action phare yi nga xamante ni moom lañ def donc wax na fi ñu jaar yëpp wax na assise de la justice wax na ni nga xamante ni noonu la ñuy doxalee ci administration yi wax na aussi ci projet yi nga xamante ni ñoom ñoo nar a ñëw yi nga xamante ni état du Sénégal war na ci mën a taxaw mu insister ci yenn yi donc ñi nga xamante ni nag dañ leen a jëlee fañ doon liggéeyee te ñu nekk ñoo xamante ni dañoo jàpp ni dañuy wàññi employabilité bi du loolu bi ñu ñëwee dañoo commandité ay audit le premier ministre dafa commandité ay audit yoo xam ni c'était de 2022 à 2024 mooy audit yi nga xamante ni def nañ ko ay recrutement au niveau de l'administration parce que ñëpp xam nañ ni Macky Sall bi mu fiy jugee sabotage lañ doon def direction yëpp dañ doon recruter tout azimut maanaam dañ doon recruter lu mu leen neexe ba ñu yokk masse salariale u Sénégal yokk bu jéggi dayo soo boolee yokk bi ñu yokk masse salariale mu nekk ay charge au niveau de l'État nga boole ci dette bi nga xam ni dañ koo jël dette boo xamante ni président dëggalaat na ko ci bi muy wax discours à la nation di waxaat ni que ni institution yi amaat nañu confiance ci Sénégal ci langage de vérité ci exercice de vérité bi nga xamante ni tenir nañ ko boo ci boolee dette bi nga xam ni moom la ñu bàyyil Sénégal mu nekk dette bu ñu xam ak dette bu ñu xamul parce que xam nañ ni am nañ 7 milliards de dollars boo xam ni dette cachée la kenn xamu ko woon mais dette bi ñu xam rek chiffres yañ doon joxe baaxul soo boolee loolu yëpp loolu état mënu ko dem mënu ko àttan alors ñoom fi ñu doon pousse pour ñu dem booy ñu dellu ginnaaw dans les années 80 parce que bu ngeen seetloo Abdou Diouf bi Senghor di ko bàyyil réew mi daf ko bàyyiloo nag ay problème ci yu bari ci dette bi ak ci croissance boo xam ne demul ñu indil ñu lu ñuy wax les ajustements structurels yooyu ñan ñoo ñu ko indil mooy ñu ñuy tuddee les institutions de Bretton Woods FMI ak Banque mondiale ajustement structurel mooy lan mooy yow état ni ngay doxee ministère yi nga war a jël direction yi nga war a jël société nationale yi nga war a gàddu ci yow ñun ñoo lay wax noo koy defee ñi nga war a recruter ñun ñoo lay wax noo koy defee loolu moo indi lu ñuy wax double flux maanaam ñiy jàng suba ñiy jàng ngoon ci même classe bi ci même enseignant parce que dañ ni au lieu ñuy jël ñaari enseignant ñuy jàngale ñaari classe loolu ay dépenses de plus la ci état kon léegi dañuy jël benn enseignant Gassama xam na baax li may wax dañuy jël benn enseignant muy jàngale ñaari classe léegi classe bi au lieu que mu nekk 100 personnes dañuy wut 200 personnes def ko ci classe bi looloo indi double flux ajustement structurel yooyu moom moo indi ñu tas lu ñuy wax poste ak Sonatel tas leen jël yenn sociétés yu bëri jaay leen à l'étranger ba Sénélec bi jaayoon nañ ko ñi nga xamante ni moom mooy canadiens yi ba bi Abdoulaye ñëwee la ko kase donc ñooñu foofu lañ bëggoon a yóbbu Sénégal donc soo mainteniroon masse salariale boobu bañ ko la xas waxoo vérité sur la dette dangay dem ba si yàgg nga dugg ci banqueroute loolu récession la dal na fi ay état dal na fi Grèce la fi mujjee dal mais daloon na fi Argentine bi ñuy jugee après ci deuxième guerre mondiale donc te récession dëkk boo xamante ni daf ko am ay notation am dafay élevé wala dafay wàññeeku ça dépend de ban position nga nekkee dëkk bu nekk nag dañ koy noter maanaam institution yi nga xam ni ay créanciers lañ dañuy joxe dañuy lebal dëkk yi dañuy jëflanteeg dëkk yi ci xaalis dëkk bu nekk dafa am barème ay notes yu ñu lay defal note boobu plus mu gën a baax plus taux d'intérêt yi ngay fay gën a wàcc donc note bi gën a baax ci ay A la lu gën a jege A rek note boobu gën a baax bu demee gën a sori A rek note boobu baaxul day dem A1 A2 B et cetera donc yooyu noonu gaa ñun li ñu wax ci exercice de vérité bi tax na ay notu Sénégal wàññeeku mais pas trop parce que ñu ngi commencé di ubbi yeneen type d'investissement yeneen type d'acquisition de moyens financiers yoo xam ni uute naag yi nga xam te ni yooyu yoo fi nekkoon
am na d'ailleurs même assemblée nationale benn loi bu mu voté donc looloo tax président ñëwaat si pour wax leen ni li ñu doon moytul Sénégal mooy ñu dugg ci récession vie lii ma leen wax nii yépp kon il était normal que ay emplois yoo xam ni c'est des emplois soit fictifs wala des emplois surplus yoo xam ni defuñu dara ci yenn institutions yi fallait que ñu dindi leen te loolu début la rek yeneen dina ñëwaat donc discours bi loolu lañ si am lu ñu si mën a. macha allah coordonnateur yaakaar naa li ngeen dégg leer na ci seen bopp kon donc même boo xoolee adresse à la nation bi ak bi mu jàkkaarloog presse bi même sujet lañ doon abordé te dem ci ñëwaat kon dañuy tëm rek ci li nga xamante ni moom mooy loi d'amnistie bi bëri woon na ay coow ci dañ koy abrogé total ñii ni partiel bañ mujjee ko tuddee loi Amadou Ba mu xaw a lënt ci xelu nit ñi am na ay débat yu bari yoo xamante ni am na mais ba tey jot naa am loo xamante ni nit ñi umpale nañ ko ci coordonnateur Gassama boo ñu doon gën a leeral loi bi maanaam lan la Pastef waxoon ak lan la mujjee def. waaw loi bi yaakaar naa ni comme ni nga ko waxee coow lii bari na ci waaye loi bi pour ñu expliquer ko il faut ñu dellu ci ginnaaw lu waraloon loi bi parce que dañu nekk dans une république une démocratie boo xam ne dañu ne képp ku ñu jiital ci réew mi rek ay carte lañ lay fal pour nga nekk président de la république ñun Pastef ñu créé suñu parti de façon légale bëgg a conquérir le pouvoir depuis 2014 ba 2019 c'est la première participation de Pastef aux élections présidentielles ñu am ci un score honorable plus de 15% pour la première fois ak la structuration de Pastef ak massification bi nu mu doon doxee ça menaçait le pouvoir en place te ni ñu ko doon defee nekkul lu dul des idées ak des propositions ñoo naa déconstruire ñoom li ñu doon def wane ne lii baaxul beneen bi ñu def ay propositions ba Sénégal yi xam ne ñii direction bi ñu jël pour Sénégal c'est pas bon à partir de ce moment nag ñu ne ah ñii kat on ne peut pas les battre par les idées il faut ñu faagaalgal leen de façon antidémocratique et à partir de ce moment nag si le Pastef defee face et l'État a utilisé des moyens non conventionnels loo xam ne que ni du yoon di réprimer di massacrer di emprisonner di tuer des gens néanmoins Pastef di gën a taxaw di gën a tenir ba dépasser leen nekk un combat national dem ba nekk un combat international léegi à partir de ce moment nag ñoom ñu ne ah ñii kat on les a combattus de façon illégale répression tuerie emprisonnement lépp mais ba léegi ñoom ñoo garder l'opinion maanaam population bi avec ñoom à partir de ce moment nag Macky Sall à la dernière minute ci le rétropédalé tout en sachant que ni ñii ma emprisonné su ma leen bàyyee ci prison bi ils vont ma gagner su ma leen génnee aussi dañ may gagner kon à partir de ce moment génne leen moo gën a sedd ci man ci la waxee ne ah comme def naa ay njombe ci réew mi loo xam ne c'est inédit plus de 2000 personnes emprisonnées politiquement un leader politique emprisonné le secrétaire général d'un parti emprisonné chargé de la communication ñu def bracelet maanaam raaful ñépp tëj leen ba mu demee ba xam ne affaire bi ëpp na loxo mu ne ah ñii kat par A ou B il gagne parce que il a les renseignements qu'il faut léegi nag ces partisans yi nga xam ne dañuy compter woon ci moom pour mu def forcing pour accaparer le pouvoir xam ne lii mënul nekk ñu ne ko ñun qu'est-ce que tu vas faire avec nous parce que ñun ñoo doon jàppale ci li nga doon def ñun ñoo doon recruter ay nervis ñun ñoo doon joxe ay ordre pour ce gars léegi qu'est-ce que tu vas faire avec nous parce que la dernière sortie du président de la République dañ ñu ko wax ne mais président boo demee ñun noo ñu def mais je vais vous protéger avant may dem mu ne léegi man ñun ñu doon rey di dóor di tëj baal nañ suñu bopp mais baal nañ suñu bopp mooy lan yow nga ne da ngay voter une loi d'amnistie pour yow pour sa bopp ñun on a été très logique depuis le départ ñun waa Pastef ñu ne loi d'amnistie boo xam ne les crimes de sang les tortures ak autres da ci bokk ñun bokkuñu ci loolu on a été très clair beneen bi ñu dem ne joxe instruction à nos députés ne leen cette loi là bu ñëwee bu ci crime de sang bokkee bu ci torture bokkee ne votez pas kon yaakaar na ne ñun on n'a pas été demandeur et notre position a été très claire même si à un moment on était mal à l'aise ci loi bi parce que loolu ñu bëggoon ñu yóbbu bëgg ñu jaxase ak population tout en disant que ne xale yi ci biir dañu war a génn boo ñu ko votal xale duñ génn heureusement ñun Pastef on s'est très bien organisé et on a toujours assisté les jeunes qui étaient dans les prisons les jeunes blessés et cetera ba nga xam ne
y avait benn lien bu am ñun avec les parents ak ba nga xam ne kenn mënuñu jaxate donc parce que dañ doon dugal ci PS ni bu ngeen ko voté wul ça veut dire que bëgg leen xale yi génn bu ngeen ko voté l'histoire retiendra que yéen a cautionné ñu rey ay nit donc on a été logique jusqu'au bout ñun on n'a pas voté cette loi kon kan moo ko initié kan moo ko voté kan la ko voté boppam tout en sachant que ne bu ko voté buñ ci bëggee dindi si du yomb parce que une loi c'est pas quelque chose qui est facile à enlever parce que tey jii problème bi ñu am yépp mooy l'abrogation dañ ko war a abroger boo ko abrogé ñu ne dafa am ay conséquences soo ko abrogé maanaam du rétroactive maanaam tey jii lépp bu ñu ko abrogé woon rek li xewoon lépp c'est effacé c'est nul maanaam on vote ça pour le futur est-ce que kon dinañ ci am ay jàngat kon ñu ne ñun attention cette loi là bu ñu ko abrogé léegi du am effet rétroactif maanaam du ñu mën a àtte ñi ngi defoon mais ku ko defati la ñuy wax kon loolu c'est pas du justice ñu ne ñun duñ ko abrogé kon et les juristes ont dit que donc bu ñu defee interprétation de la loi mooy ni wax loi bi lan la couvrir ak lan couvrir ñu ne ñun loi bi d'accord ñu mu couvrir ay crimes de sang d'accord ñu mu couvrir ay torture kon on va l'interpréter bu ñu ko interpréter nag wax ne lii ak lii bokk ci à partir de ce moment ñu dem vers la vérité maanaam recherche de la vérité xool ñan ñoo rey ñan ñoo torturé bu boobaa quel que soit le bord bu mën di nekk bu dee ñun comme ñu ko doon jiiñee les forces occultes les forces je ne sais pas commando et cetera bu fekkee ne ñun la ñu ne ñu traduire en justice teg lu ñu am bu fekkee ñoom la ñoom it ñu assumer ñu teg leen war a teg kon dañu jàpp ni comme ñoom doon di force occulte bi ñu def force spéciale et cetera wax ne ñun ñoo doon tirer wala manifestant ñoo doon tirer c'est le moment ñu leeral ko kon ñun on n'a rien à craindre par rapport à cette interprétation on l'interprète pour situer les responsabilités donc de loolu moom moo tax Amadou Ba initier la loi interprétative bi nga xam ne day interpréter loi bi préciser li nga xam ne amnistie bi considéré wu li nga xam ne nag amnistie bi baale wu ko bu ko defee ñu dem devant les juridictions ñu àtte def enquête xool ku def ñu topp la ku deful ñu bàyyi la et je pense que ñun on est très à l'aise très serein parce que li ñu doon défendre mooy la démocratie et on le défendait avec suñuy loxo yoruñu benn arme amuñu dara fii la ñu gis des gens armés avec des fusils yoo xam ne de guerre di tirer comme des soldats alors que c'était des civils et des nervis recrutés donc on est très à l'aise par rapport à la loi parce qu'on n'a pas été les initiateurs de la loi on n'a pas été demandeurs on l'avait pas voté du temps de Macky Sall et aujourd'hui on veut clarifier on veut que les Sénégalais comprennent qui a tué les 83 ou 85 personnes au niveau du Sénégal. macha allah jërëjëf coordonnateur récapitule bi nga def am na solo trop parce que tamit nit ki booy wax ci présent il nga xam foo nga xam fan nga jógee donc Birama Diop d'après bi coordonnateur leerale lan moo waral lu ñuy voter loi bi dañ bëgg a xam lan moo tax tey société civile bi ak yenn opposition bi nga xamante ni ñoom dañ doon xeex loi boobu tey ñu taxawaat ni kenn du ko abrogé ñoom lan lañ ciy ragal. waaw ñun moom dañu am benn société civile un peu particulière parce que ni ñuy nekk di yuuxoo ni bu doon ñi ngi ko doon yuuxoo bi Macky Sall ak ay nitam di def ñoombe yooyu kon amaan na du egsi fii kon amaan na du ñu waxee nii li nga xamante ni moom mooy loi bi mais ñëpp gis nañ ni ñoom position neutre lañ taxawoon donc fii dañoo taxawul position neutre mais dañoo ñëw taxawee position engagée kon ça veut dire que ni ñoom am na côté bu ñu nekkoon et que tey côté boobu dafa penché wu dem feneen loi bi nag je crois Matar wax na si lu ëpp lu bëri ci justice surtout la rétroactivité de la loi loolu daf moom mooy li ëpp solo ci loi bi maanaam ñoom li tax ñuy daw naan nañ ko abrogé mooy bu ñu ko abrogé woon ñun ñooy duggaat ci guuta parce que victime yi si ñun la ñuy dal su boobaa ñun dootuñu am loi da leen day protéger ñële donc fallait que ñu xool lan la ñuy def loo xamante ni déjà ñu nu tëjoon de manière illégale du ñu dellu prison parce que boo gisee tamit ñoom ñu naan nañu abrogé loi bi muy opposition beeg ñenn ñi nga xam ne ay activistes lañ ci société civile bi léegi
dañoo jàppoon ni loi bi buñ ko abrogé président wala premier ministre sax day dellu prison le temps que ñu àtte leen alors que loolu c'est faux d'ailleurs même Amadou Ba expliqué na ko loolu mënul nekk juridiquement parlant beneen bi moom mooy li tax ñuy yuuxu moom mooy dañoo am défaite parce que aussi ñoom ñenn ci société civile ak ñi fare woon ak Macky Sall dañ doon dem di wër ci àdduna bi yëpp nit ñi on a affaire à des forces occultes on a affaire à des terroristes yooyu tey ak forces occultes yooyu tey yàlla dimbali leen ba ñu téye réew mi ñu war a leeral nag de manière formelle ñan ñoo doon effectivement ces terroristes ak ces forces occultes kon kay ñoom bu fekkoon logique nañ ca lañ doon wax avant kon ñoom ñooy gën a d'accord ci loi bi ñu xoolaat ko pour ñu dem àtte justice feeñ mais ñëpp xam nañ ni ñoom ñoo doon def quand le président de la république ci démb muy dem bay tudd le numéro 9 muy numéro 9 bi ñëpp di gis mu yor Kalachnikov comme ni ko président di waxe de ba tey kenn jàpp ko mais numéro 9 boobu mënuñu koo jàpp tant que loi bi amnistie bi mi ngi fi boo dindee amnistie bi mënatoo ko topp bu dee da nga ko abrogé mënatoo ko topp parce que amnistie bi amnistie na fee yi amoon ci période boobu et que abrogation loi bi du nekk rétroactive donc fallait que ñu trouver benn nan lañ koy waxee benn truc juridique boo xam ni dina permettre loi bi dina fi nekk ñu war a protéger mu protéger leen effectivement am na ñu war a protéger parce que les forces de l'ordre et de défense c'est vrai am na ci yoo xamante ni mën nañ ko gis ci yenn côté yi mais seen liggéey lañ doon def si lu ëpp donc ñooñu kenn mënu leen a topp ci yenn yi am na ñeneen ñoo xamante ni constitution bi moo leen jox le droit de manifester et le droit à la résistance ñooñu aussi kenn mënu leen topp ci loolu donc ñooñu foog ñu continuer leen di leen protéger mais am na ñoo xamante ni dañoo def te loolu dañoo wër ci àdduna bi yëpp ni Sénégal am na ay forces occultes am na ay terroristes am na ñuy dugg ci manifestants yi di rey ba police ci boppam génn waxal ko boppam ñu wanewaat le même numéro 9 là mais le numéro 9 là faut que devant l'histoire et devant le peuple sénégalais ñu leeral numéro 9 bi mooy kan mooy numéro 9 bi kan moo ko yónni ak kan moo ko rey ñun ñii fii ñuy toog di wax nii kër gii ñu dendal am na xale bu ñu fi rey muy Xaadim Ba ñëpp fekke nañ fi ñu ko rey Texaco fii jël bal tuy dóor ko mu génn àddina mais kooku ku ko rey ku ko tiire bal kooku ko rey kooku ko tiire bal ñan ñoo leen yónni donc il faut que loolu mu mën a am te loolu su amul les familles là mënoo leen indemniser parce que justice pour mu mën a indemniser il faut que ñu àtte ba juge bi mu délibéré mu ne ñii kat dañ leen a tooñ nañ leen indemniser de temps parce que famille bi amatuñ fi lenn lu dul ñaar mooy ñu am la vérité kat moo rey seen doom ñu am ñu indemniser leen daati dalal seen xel que seen doom bi dem xëñ na sax xaalis bi remplacer wu ko waaye au moins lii mën naa dalal seen xel mais loolu tant que justice amul mais du am te justice boobu bu dee dañoo abroger loi bi loolu du am donc fallait que ñu créer cette loi interprétative là pour que ñu mën a protéger ñii ma wax dañ leen di protéger mais pour que aussi justice mën a am pour que ñi ñu war a mën a indemniser nag ñu indemniser leen parce que ñu bëri dañ leen a tooñ maa ngi tudd victime yi nga xam ne dañoo génn àddina mais am na fi ñoo xamante ni ñi ngi dund mais ils sont des infirmes mooy koo xam ne laago la lan moo ko def laago bi mooy génne di def droit am moom loo xam ne ci constitution lañ ko bind moom mooy am nga droit bu ñu la waxee loo bu ñuy def wala ñuy wax loo àndul ci réew mi nga génne manifester ni man lii ànduma ci ñu laagool leen ñeneen ñi ñu yàq seeni liggéeyukaay yéen ñëpp yéen a ngi assister chaîne ci doon jaay oto VDN ñu ñëw yàq conteneur am yàq ay otoom yàq ay bagages am pourquoi parce que rek Ousmane Sonko la àndaloon léegi yooyu yëpp li tubaab naan duñ ko mettre en perte et profit maanaam kenn du ne naax na saay fa la lépp doxee tàbbi jéeg déedéet il faut que ñu leeral ñu wax ñan ñoo doon def loolu ñi nga xam ni ñoo raxoon force de l'ordre yi di tirer ñooñu ku leen yónni ñooñooy ñan ak kan lañu àndaloon su ko defee nag histoire mu leeral loolu deru Ousmane Sonko mën a set deru Bassirou Diomaye Faye mën a set
deru keneen koo xam ne ñi ngi ko si doon taqal te bokk si moom it seen der daal di mën a set. Donc cette loi là je crois que ni ñoom seen bopp ñi ngi ko doon weddee ko wax mais dañ doon bëgg a bëlëf nii rek mais ñoom ñoo gën a xam ni loi boobu fallait que mu am. Birama balaa may demaat ci Gassama xam naa dañuy delluwaat rek ci face à la presse bi président doon def dafa wax lu am solo mu ni sénégalais yi ñoom ñoo bëggoon jubbanti te jubbanti plat bu naqari la plat bu weex la boo ñu doon leeral président lan la bëgg a wax foofu. waaw xam nga Sénégal dafa am nu mu doon doxee parce que ni Sénégal doon doxee moom mooy ku gën a jege gën a yey. lu ñuy wax un système de lobbying par exemple muy ci corps de métier yi muy ci businessman yi muy ci politique bi muy fépp loolu li nga koy comprendre mooy jubbanti bi mooy changement systémique la ñu woote parce que dañ ni liy jubbanti mooy changer système bi donc comme système bi dañ koy changer kon nam daan doxee nit ñi xam ko doonul doxee ni noonu maanaam man am naa relation ak le président de la République relation boobu ma am avec le président de la République ça me permet que marché bu ñuy teg man mu mën a teg ci loxo jiitu si ñeneen ñi pour téye marché boobu parce que président moo may defal prérogative yooyu am naa relation ak le président de la République wala le premier ministre ba tax na bu ñuy joxe les DPI ñi nga xam ni ay commerçant lañ dañuy importer yooyu xam nañ luy DPI su ñuy joxe loolu moom mooy maanaam man maay dem ma am par exemple bu ñuy joxe ay quota kan moo war a importer suukar kan moo war a importer ceeb kan moo war a importer mboq ak yu demee noonu man comme xam naa président xam naa premier ministre damay dem ma am privilège ñu jox ma ci man quota yooyu même su ma ko jëlee sax dem jaayaat ko ñi nga xam ni effectivement ñoom ñoo ko waroon am droit loolu moom moo doon am Sénégal li doon am Sénégal moom mooy maanaam ay DG ak ay ministres yoo xam ni ay DG yoo xam dañuy sauter seeni ministre dem di wax ak directement président ay DG yoo xam dañuy jël ay initiative yoo xam ministre ba sax du ko yëg moo tax le président démb ci biir waxam mu ne leen dinañ ma woo pour ma inaugurer mbir ma ne leen du ma dem woo leen ministre bi dinañ ñëw di ma wax dara ma ni leen dem leen ngeen wax ak le directeur qui le gère parce que je veux des directeurs forts je veux des ministres forts et des ministères forts loolu moom mooy le changement systémique loolu nag am na ñoo xamante ni ñi ngi Sénégal ñu ngi leen di tuddee ay borom baax ñooñu lii arrangé wu leen parce que seen baax gi yépp nag fi ñu ko jëlee woon mooy benn lobby benn système boo xamante ni dañoo demoon ba ñuy ŋànk état bi ŋànk décision état bi ñoom ñu téye leen suñu bëggee am accès ci premier ministre bi dem direct am li ñu bëgg lijjanti ko suñu bëggee am accès ci président bi dem direct am li ñu bëgg lijjanti ko chanti lépp nga xam ni code des marchés ARMP ak DCMP yu kenn xamul yooyu yëpp c'est pour les gens moyens c'est pour les petites choses mais quand il est grand ñoom ñoo koy jël loolu moo waraloon lan nga xëy rek gis commandement gendarmerie fi mu nekkoon en face fan primature mooy immeuble kii bi nu mu tudd immeuble administration bi ñu jëlee leen fa yóbbu leen fan Wakam entreprise bi leen fa jëlee ñu ne lan dañ leen a louer en attendant loo xam ci ni commandement de la gendarmerie foofu ñu jox ko ñan ñu jox ko ay israéliens nga xam dañuy tiim palais tiim building administrative tiim primature zone boo xam ni c'est plus sensible ci état du Sénégal nga xam ne Ablaye Wade même bi mu fi ñëwee il avait réussi génne fa ambassade États-Unis ay benn ambassade nga fay fekk benn mooy ambassade Canada ak yeneen ambassades yi mais mu fexe ba ñooñu ñëpp ñu génn ci zone bu sensible boobu dem feneen yow nga jël loolu jaayaat ko pourquoi parce que ànd nga ak ay nit yoo xam ne am nañu ay privilèges donc nit ñooñu privilèges yooyu ñu daan am accès bi ñu daan am ci président de la République yooyu lañu amatu léegi képp ku bëgg dara da ngay jaar fu leer nga compétir donc loolu la naan leen yéen a bëggoon jubbanti lii mooy jubbanti c'est un plan amer bi moom mooy am nañu daan neexle ci système bi parce que ci ginnaaw lañ daan jaar léegi amatul jaar si ginnaaw ñëpp a xam bunt bi njëkkante la compétition la képp koo xamante ni yow yaa raw ñu jël la jox la te amul benn retour boo xamante ni dañ la ko siy laaj donc loolu la doon junju si loolu. macha allah coordonnateur Birama Diop kon Gassama sànq ci bi coordonnateur di tàmbali
mi ngi ma doon leeral formule discours bi ak disposition beeg changement yi ci am xam naa loolu dama koy këf jox la ko dans l'ensemble ci phase bi mu doon def ak média bi yan yokkute ak yan changement ak yan mbir nga jàngataat ci président Bassirou Diomaye. waaw li ma jàngataat ci discours entretien bi ak la presse wane na ni un état boo xam nekk ni il a une démarche scientifique bi ñuy wax ne bi ñu ñëwee fekk la vie très chère en tant que état ñu xam ne lii seen responsabilité ñu soulager la population dañ ci dem ak méthode te ñu convoquer les acteurs demander leen ñu wax ñu ne leen quelle est la solution ñu ne amul solution ñoom ñu trouver des solutions rationnelles yu cohérentes ak yu logiques ak lu xel mën a nangu nee na dafa yónni ministre am mu dem à la source parce que tey un état sérieux boo xam ne tu n'as pas les données tu n'as pas les informations mais tu peux être leurré à tout moment parce que on était à la merci de ces commerçants d'après le président li mu wax parce que amuñu woon visibilité sur ñoom ceeb bi ñaata lañ koy jëndee ñaata lañ koy transporter ba ñëw ñaata lañ koy jaayee fii au niveau du Sénégal état un état sérieux nga ne amoo information yooyu en tant que état responsable ñu ne loolu c'est pas normal il faut que l'état a les capacités et les moyens d'avoir toutes les informations dont il a besoin information bi état bëgg état est allé vers l'information dem ba à la source xam ni lii mooy les lourdeurs ak li nga xam nekk ni moom mooy tax au finish à l'arrivée le riz est très cher te dafa jël un exemple sur le riz rek wan de façon scientifique ni mu régler le problème aller à la source vérifier maintenant les coûts enlever les intermédiaires ba pare nag jël benn commande boo xam ne dañuy am loo xam ne dañuy mën a sécuriser pour une durée loolu yaakaar naa ne un état responsable méthodique organisé moom mooy def loolu te loolu bu ko joxee maanaam début la rek sur tous les autres produits yi nga xam ne dañ koy importer pour leur dire que ne état dafa am responsabilité ci xool les prix yi nga xam ne dañ koy jaay on ne dit pas aux commerçants de vendre à perte non mais aussi bu ñu jaay dañ koy jaay ci prix yoo xam ne que ni c'est logique c'est raisonnable am des marges yoo xam ne c'est acceptable donc yaakaar naa ni le président a montré que nous avons maintenant un état responsable un état qui se soucie de ses populations parce que loo mën di dégg tamit buñ la falee dañu bëgg nga alléger la souffrance des Sénégalais dañu bëgg dund gi yomb dañu bëgg dëkkuwaay yi yomb dañu bëgg paj mi yomb loolu nag c'est des responsabilités de l'État et dans chaque secteur yaakaar naa un travail scientifique est en train d'être fait dinañ ko def teg affaire yi ci yoon ba nga xam nekk nii population bi dina sentir ne kat état bii ma falkat nekkul fi boppam waaye lii yitteem mooy dox ci yittey askan wi te pour dox si boo ciy xëy di ci gott yaakaar naa suñu borom dina ci indi ay saafara yu leer. par rapport ak médias yi ñu invité formule présentation bi noo ko jàngatee. waaw dama jàpp ne rek toujours ñu ngi jàngale wane ne état da ngay tëddee ñaaxandaay nekkul ni ñi ñoo favorable ñii laay invité ça veut dire que dañu njaboote ñëpp presse bi yëpp dañu am service public bu ñu def di contribuer maanaam di joxe l'information boo xam ne que ni c'est pour tous les Sénégalais kon dañ leen yamale ñoom ñëpp dañ leen mettre ñoom ñëpp au même pied d'égalité kon président wane na ni amul parloo ci presse bi ak presse bi bële passé am nañ ay médias yu ñu invité ñu ñëw poser leurs questions président répondre de façon très claire cette fois-ci ñu ne ñi ñu invité woon nañu bàyyi parce que seen moroom ñeneen naataangoo ñi ngi fa aussi ñu ñëw poser seen ay questions je pense que ni ñu organiser débat bi présentatrice bi mi ngi ci benn organe yeneen organes yi aussi ñu jël ay thématiques te yaakaar naa le président démb li mu def vraiment dama jàpp ni réponse claire ak sérénité mooy wane la sincérité et la vérité de ce qu'il dit parce que tey jii yombul un président de la République nga toog 3 heures d'horloge ñu lay poser ay questions yoo xam ne c'est en direct ngay répondre avec aisance bi ñu ciy répondre ak sérénité bi mooy wane ne suñu autorité yii li leen wuutale ak autorité yi li ñuy wax maanaam lu dëggu la lu sincère la loo xam ne duñ ko xalaat maanaam booy wax loo xam ne da nga koy créer nanga sam tu te perds dans ton discours parce que boo gisee parfois politiciens doon am ay contradiction ci même heure bi ñuy wax sax
wax ci biir discours bi ñu réer parce que dañuy wax loo xam ne du dëgg ñun nag dañuy wax li nga xam nekk ni mooy lii dëgg li nga xam nekk ni mooy sincère ak la vérité bi nga xam ne mu leen seq ak Sénégalais yi ba nga xam ne contrat boobu moom yaakaar naa Sénégal ak yooyu nuyu nañ ko ba pare te deetul dañ mooy ni la vérité rien que la vérité en plus xam la responsabilité de l'État bi nga xam ne moo nekk seen ay wagg à partir de ce moment ñu créer les équipes qu'il faut pour mener à bien maintenant le Sénégal. macha allah Birama Diop coordonnateur Pastef Djiddah Thiaroye Kaw bi nga fi waxi Pastef daanaka kenn xamul Ousmane Sonko ça fait des années liggéey nga fi def fi ay résultats élection bu fi am daanaka da nga battre bureau yëpp 100%. ñu gis biñ commencé nomination yi ba léegi amul benn poste buñ gis ñu nominé la am na ñoo xam ne ñi ngi kaas yow ba tey yaa ngi ci liggéey bi ba législative yi weesu rek wane na ko yaa bëggul ñu nominé la wala daam looy xaar. Bon, c'est une question embarrassante, hein. C'est très difficile de répondre à cette question-là. Mais pour être direct, en tout cas, nous sommes engagés au Pastef, on s'était engagé pour travailler pour le Sénégal. Comme nous l'avons rappelé, Pastef, c'est la deuxième élection présidentielle que nous avons. Et yàlla daf ñu dimbali que 2 élections yëpp dañoo bokk si ñuy rédiger le programme de Pastef et que ça soit les élections de 2019 ñun ñoo rédiger le programme numérique, le programme de 2024 donc ñoo ñaari programme yëpp ñu tuddee leen programme Jotna après ñu changé bu 2024 tuddee ko le projet, mais on a fait partie des rédacteurs de ce programme là. Donc loolu ñu ngi ci sant yàlla léegi nag ñun moom on a opté pour travailler pour le Sénégal donc fépp foo xamante ni Sénégal soxla nañu fa rek ñun ñi ngi fa yàlla aussi may nañu balaa Pastef di ñëw nous sommes des ingénieurs, on a plus de 18 ans d'expérience dans l'informatique, les télécommunications. Yàlla may ma loo xamante ni peut-être may ko Sénégal yu bëri parce que même premier opérateur virtuel bi am Sénégal ñoo ko li techniquement ba mu taxaw te mbir baa ngi dem donc ñu ngi ci suñuy projet di liggéey léegi nag pour être franc parce que c'est une question qui revient souvent nomination question de confiance la ak opportunité donc faut que opportunité bi am le président mu gis ni lii war na am comme ci war a mën a nommer beneen moom mooy la confiance bu muy attribuer la personne bi muy nommé ci loolu donc jàpp nañ ni ñaar yooyu képp comme daje ci moom opportunité bi ñëw ñu xam ni yow tu as la capacité nga occuper poste boobu et que le président mu accorder la confiance am je pense pas que ni am na leneen lu lay mën a empêcher nga am sa nomination boobu mais li Sénégalais yi war a xam mooy les choses ne s'arrêtent pas à la nomination parce que on ne peut pas nommer aussi tout le monde. Donc li ñu woote moom mooy liggéey donc liggéey ñaari pàcc ñoo koy def ci dëkk liggéey toujours dëkk ñaari pàcc ñoo ko yor benn pàcc bi moom mooy la ñuy wax le secteur public beneen pàcc bi moom la ñuy wax le secteur privé. Le secteur public mooy état bi ak ay démembrement foofu la ay nomination di am le secteur privé nag foofu compétition la foofu li ñu fa soxla mooy compétence ak mën-mën ñun nag yàlla dimbali nañu. Depuis ñu commencé liggéey ba tey benn instant rek la ñu liggéey ci secteur parapublic mooy bi ñu nekkee Sénélec yàlla dimbali ñu bi ñu nekkee Sénélec ñu mettre en place le woyofal que tout le monde utilise donc loolu ñi ma doon liggéey ndool Sénélec xëy na ñi ngi may seetaan xam nañ bu baax li may wax mais après on est retourné dans le secteur dans le privé et depuis là on excelle aussi dans le privé ci ay projets yu bari yoo xam ne mettre nañ ko en place lu mel ni le projet Tandem mooy le projet de réconciliation des régies financières du Sénégal dont ñun ñoo nekkoon le chef de projet technique nga xamante ni loolu lan lay permettre mooy l'optimisation des recettes fiscales donc permettre nga mën a élargir ce qu'on appelle l'assiette fiscale en faisant vraiment un check-in sur les données donc avoir des tableaux de bord boo xamante ni j'ai été content bi ma déggee le ministre de l'économie numérique mu ne dañuy dem ba automatiser lu ñuy wax les TOEFL mooy tableau opération économique et financière donc c'est des projets sur lesquels on a eu à travailler sur l'ODI donc au niveau du ministère des Finances donc comme lu ma la wax léegi ak le projet sur les télécoms donc yooyu yëpp ñu ngi ci te ñun mën nañ ko et que ñu ngi ci projet yooyu ba tey
léegi nag li ñu manqué woon mooy transparence ci état et que wax naa ko léegi mooy li président Diomaye doon wax ni yéen a waxoon jubbanti balaa jubbanti baa ngoog neexul lu muy indi mooy transparence donc transparence boobu bu amee ñu teg marché yi comme ni ñu ko war a mën a tegee ñi nga xamante ni am nañ compétence ñu formé wu en consortium ñoom ñu dem compétir donc je crois que sénégalais yëpp dinañ si gis seen bopp donc lii ñu jaay sénégalais ci projet bi képp koo xam ni am nga xam-xam bëgg nga liggéey soo góorgóorloo tuuti mën nga si gis sa bopp donc état noonu lay demee ñii dañuy nekk ci privé bi ñii nekk si public bi mënul jël ñëpp mais dañuy liggéey ensemble donc ku nekk ak say compétence ak say mën-mën fi mu demee. mais ba état mi lay jox ci marché yi tamit. waaw marché yi moom ñun ñi ngi nekk di liggéey donc ñi ngi liggéey ci ay projets yu bari donc am na projet yoo xam ni c'est des projets sensibles du ñu nekk di ko tudd fii mais mën naa tudd benn ba ñaari projet alors benn projet bi nga xamante ni ñi ngi siy liggéey te ñi ngi ciy am ay avancement yu am solo mooy le secteur du sel. xam nga tey Sénégal peut-être ñun Dakar lañ dëkk dañuy dem Lac Rose dañuy gis ni gars yi dañuy produire foofu sel mais xam nga Lac Rose foofu boo à part jallu sel yan fay gisoo fa usine gisoo fa dara alors que sel bi pour que nit usines yi mën ko utiliser dafa war a jaar ci ay standards et que pour mu egg ci standards yooyu dañ ko war a raffiner donc niñ koy defee Lac Rose noonu lañ koy defee Kaolack noonu lañ koy defee Fatick noonu lañ koy defee et cetera ñun dans le cadre des projets sur lesquels nous travaillons avec les Sénégalais ñu ngi travailler avec les acteurs du sel ba bu ñu yàlla mayee d'ici peu di ngeen gis ni ce secteur là on va le moderniser on va l'industrialiser et ça c'est des initiatives privées et on est très content que ñu gis ni aussi état bi institution yi mu teg pour ñu mën a accompagner projet yu mel nii ñu ngi si di ñu accompagner lu mel ni FONSIS lu mel ni FONGIP aussi gis nañ ni administration bi aussi fépp fu ñu dem ak képp ku ñu waxal mu pare pour accompagner ci projet boobu donc voilà des initiatives yu ñu yor ak yeneen yoo xamante ni peut-être après nañ dugg ci collectivités locales yi ak yeneen projets yoo xam ne mënuñu ko tudd fii parce que c'est des projets ultra sensibles yoo xam ne ñun ñu ngi siy liggéey dans le cadre de xam-xam bi nga xamante ni yàlla may nañu ko te ñu ngi ciy sant yàlla bu baax. macha allah Gassama ñu gis ni local yi weesu battre ngeen campagne macha allah dem ci liggéey bi yàlla dogal antuwut ma bëggoon xam lan moo la motiver woon pour nga bëggoon a jël mairie bi pour defar ko diggante entre temps ka ne ca mairie ba est-ce que gis nga ci moom ay changement ak yow ban gisee nga amaat ci commune Médina Gounass bi nga nekk. bon li ñu motiver ba ñu engagé wu sax la ñu wax en politique dañu doon doomu Médina Gounass li ñu wax juddoo Médina Gounass yaroo fi jàngee fi ba di jàngale ñu gis ni depuis tout petit gisuñu des prémices de solution ou de changement au niveau de notre commune yëpp da ngay dem gis ñu am ay infrastructures di am ay lu ne loo xam nekk ni day taaral gox ba day yokk gox ba mais Médina Gounass depuis toujours ñu gis mu nekk ci benn statu quo ñu koy yéene sarax mais ñu ne ñun comme ñun dem nañ ba màgg ba sol suñu dàllu waaye mu jot ñu kon il est temps ñun ñu engagé en politique pour apporter des solutions loolu moo ñu engagé loo d'abord en tant que militant du développement parce que dañu jàpp ni sa moo nekkee ci gox da ngay yëngatu pour jëmale gox ba kanam donc ñun depuis 2014 avant 2014 la ñu engagé woon dans des mouvements associatifs pour soxali Gounass bi ñuy dem ba élection 2014 ci la ñu demoon élection avec un mouvement boo xamee ne mouvement citoyen la depuis 2014 laa nekkoon conseil à partir de ce mouvement là bi ñu demee au niveau du conseil municipal dañu gis ni avec ce système là on ne va jamais développer les collectivités locales parce que dañuy am benn nit boo xamee nekk ni moom mooy buur di bumi am une majorité mécanique boo xam nekk ni lu mu wax ñu ne yarka mu kàllaa on a été là-bas ñu gis gestion bi ni mu demee maanaam constaté ne compétence am manqué na fa lu bare bari constaté nañ fi aussi njub ak maalu ak yërëm askan bi aussi
bokkul seen ay yitte. On a été là-bas essayer de faire des propositions mais gis nañu lii du dem parce que ñii orientation yi ak xam-xam bi des na pour ñu soxali gox bi. ci loolu bi ñu continuer ba 2022 bi la ñu demaat yenn élection entre temps nag ñu dem engagé wu parce que li ñu doon xeex dans le militantisme du développement dañu gis ces idéaux là mu collé ak la philosophie Pastef. À partir de là si la ñu ñëwee adhéré Pastef depuis 2017 2018 nekk ci di xeex ba élection locale yi di ñëw yi passé aussi dans le cadre d'une coalition. ñu nekkoon ci coalition bi gis ne les gens veulent reconduire les mêmes choses à partir de ce moment si la ñu génne woon dans ce cadre là en tant que des fils de Médina Gounass ñun dinañu dem dans ces élections demander le suffrage des Gounassois proposer leen aussi un projet. dañu jàpp ni laaj ñu du ñu laaj pour laaj parce que ñu bari dañuy laaj pour laaj te collectivité locale du loo xamee ne ay caaxaan la c'est des domaines de compétences yoo xam ne état bi moo ko transféré. Le conseil municipal ne leen doxal leen mu nekk 9 domaines de compétences yoo xam ne boo si jël rek xamal ni yow bu ñu la ko dénkee en tant que maire tu dois mesurer la responsabilité bi ñu la jox ba nga xam ne waroon nelaw te généralement ñiy laaj boo leen demandé woon le maire nga fëgg ko nga ne quels sont les 9 domaines de compétences il ne va pas te les du leen citer les 9 ça veut dire que moom yoonam nekku ci naa am titre maire bi nekk un maire gestionnaire de budget. mooy gestionnaire de budget mooy quel que soit maintenant loo néew xam-xam dina am ay ressources yoo xam ne di nga ko mën a mobiliser yoo xam ne day jógee ci état bi yoo xam ne mooy les petits marchés nangam sangam loolu ngay dajale rek daal di koy dépenser daal di ñëwaat toog alors que dañu war a dépasser foofu. Nous n'avons plus besoin des maires gestionnaires de budget mais des maires visionnaires des maires qui comprennent les enjeux des maires qui ont des ouvertures yoo xam ne que ni dañu dem capter d'autres fonds. yoo xam ne que dañuy ñëw mu nekk loo xam ne dañ koy injecter dans la commune nga xam ne commune bi da ciy gis boppam mu am visibilité. looloo taxoon bi ñuy dem ces élections là ñu yóbbaale woon un programme très clair on avait appelé c'est déjà super. C'est déjà super ce sont les initiales des 9 domaines de compétences lañ jël créer cette phrase là c'est déjà super day commencer culture ba environnement et gestion des ressources naturelles donc loolu mooy li nga xam ne que ni moo ñu gën a motiver gëm ni Médina Gounass fi la ñu dëkk fi la ñu juddoo fi la ñu yaroo te am nañu les compétences qu'il faut et on a des équipes yoo xam ne parce que li ñu gëm aussi mooy ni affaire de municipalité c'est pas l'effort d'une personne quelle que soit la compétence du maire quelle que soit la compétence même de l'équipe à eux seuls ils ne peuvent pas construire la commune il faut faire appel à d'autres compétences il faut privilégier l'esprit d'équipe il faut faire appel à la coopération il faut faire appel à la coopération décentralisée partenariat public-privé c'est ça comme ça ngay def créer ay richesses yoo xam ne que ni da ngay développer sa commune. kon ñun dañu jàpp ni on a une équipe boo xam ne que ni moo nekk à Médina Gounass boo xam ne c'est une équipe très compétente ku ci mën a xëcc mu nekk maire te équipe boobu dañ koy gën di renforcer on tend la main à d'autres fils de Médina Gounass yoo xam ne ils sont ici au niveau de Médina Gounass d'autres sont à l'étranger te li leen soxal yépp mooy le développement de Médina Gounass bu ñu defee maintenant. Toutes ces compétences-là ñu regrouper leen def la synergie de ces compétences-là yaakaar naa ne Médina Gounass dina jóge fii mu nekk nga xam ne vraiment une gestion boo xam nekk ni nébuleuse sur tous les plans sur le plan financier da ngay wax maire ñu ne non maire amoo capacité non maire am na capacité mais yow yaay am xel ak xalaat nan ngay yokkee say recettes yow yaay am xel ak xalaat nga ne tey jii damay def transparence sur le foncier. yow yaay am xel ak xalaat nga ne je vais faire une gestion participative je vais faire un budget participatif maanaam le budget c'est pas que le maire et quelques conseillers qui vont se fermer entre 4 murs pour faire le budget de la commune non le budget doit venir des quartiers dans les quartiers on institue les conseils de quartier on crée des cadres de concertation à partir de là les populations vont élaborer leur propre budget et toi tu fais que capitaliser maintenant da ngay jël l'ensemble de ces budgets-là émanant des quartiers nga def ci un budget boo xam ne ku ci nekk da ngay gis sa bopp ci biir budget boobu donc loolu la ñuy woote ne ici au niveau de Médina Gounass moom vraiment mën naa ni la gestion financière elle est catastrophique un maire qui a un groupe boo xam ne une majorité mécanique boo xam ne lu ñu ñëw dañuy voter beneen bi mooy sur la gestion du foncier là aussi
Gounass dafa nekk benn cas particulier boo xam nekk ni là aussi foog ñu dul ci baaraam wax ni état bi war nañ ko mën a xool parce que tey jii on a été victime des inondations mën nañ ne Gounass mooy la mère des inondations ici au niveau de la banlieue bi ñuy wax inondation au niveau de Gounass c'est en 89 bon on était très petit yàlla dogal du temps de Laye Wade est venu avec une idée le plan Jaxaay. Le plan Jaxaay, l'esprit c'était quoi? C'était de déplacer des populations de Médina Gounass, les mettre à l'abri et de laisser ceux qui restent maintenant dans de bonnes conditions. Mooy libérer l'espace pour que ñii fi des nekk ci jàmm ñeneen ñi dem tamit nekk feneen ci jàmm loolu moo doon l'esprit. Maintenant ñun opportunité boobu ñu am ñu libérer de l'espace léegi cet espace-là a été réutilisé de façon opaque et nébuleuse. Des maisons ont été attribuées à des tiers yoo xam nekk ni kenn xamul dans quelles conditions. Certains disent que ne ñoom dafa am ay délibération bu leen jox ay maisons yi alors qu'il y a aucune délibération man à ma présence et jusqu'à présent les conseils femmes amul délibération bu ñu délibérer pour affecter maintenant benn terre à qui que ce soit. Kon ça veut dire que ils sont en train de faire des choses très nébuleuses di joxe ay kër yoo xam ne ils prétextent en disant que c'est des OVP mais OVP mooy lan OVP dafa être maintenant à usage précaire et révocable à tout moment maintenant bu ñu demee ba yow ñu jox la pour OVP yow nga dem construire en dur et on peut en citer beaucoup de maisons à Médina Gounass qui ont été reconstruites en dur en étage même ça veut dire que ces gens yi nga xam ne ñoo nekkoon dans ce système là di def ces pratiques là on va les dénoncer et on va suivre ça jusqu'au bout et des maisons d'espace yaakaar na récemment ñëw na dans la commune arrêter même des travaux d'autres bi nga xam ne dañ ko construire ba mu pare dinañ dem beneen étape supérieure pour dénoncer et pointer du doigt li nga xam nekk ni suuf loo xam ne waa Gounass ñoo ko bokk képp ku ñu koy jox dañ koy wax jox dans des conditions très claires parce que y a des conditions d'affectation de terre mais à des usages avec des projets yoo xam ne c'est à utilité publique nit ñi xam ko mu am transparence am visibilité ba nga xam ne du am benn opacité ni nébuleuse. macha allah Kordo xam naa bu ñu fi jógaatee dañuy am benn émission spéciale boo xam ni dañuy waxtaanee mbirum Gounass rek parce que même chose moom moo dal commune bi ñu nekk muy Djiddah Thiaroye Kao Kordo Birama nan ngeen di waajalee élection locale yi di ñëw. te balaa ñuy dugg foofu gis nañ ni Djiddah Thiaroye Kao depuis bi ñu defee élection yi ba léegi daanaka dara changé wut li fi nekkoon rek moo fi gën a nekk xëy na fan yi gis nañ ñu ngi coqati fu ci nekk di def kii ak yooyu lan moo waral suñu communes yi campagne bi ñuy proposer nit ñi une fois ñu accéder ci maire yi duñ ko doxal manque de moyen la wala manque vision wala lan moo tax. waaw loolu li tax li ñuy proposer nit ñi bu ñu ñëwee ba jël mbir bi duñ ko doxal. lu ci ëpp nag manque de vision la lépp ci vision lay jóge parce que c'est vrai Djiddah Thiaroye Kao ak Gounass ak feneen changé nañ la manière bu ñuy voter loolu moom moo waral élection yi passé defuñu fi lu extraordinaire mais ñu jox ñu le maximum de voix parce que population bi fi nekk ñoom ñoo gën a conscient politiciens yi fi nekk population bi fi nekk ñoom ñoo gën a xam ñi nu jiital teg leen ci kanam ndax ñi ngi doxal am doxaluñ te chaque vote bu ñu def message la bu ñu jox ñooñu nga xamante ni ñoom ñoo jiite nit ñi donc li waral li ñuy diggee nit ñi bu ñëwee ba ci pouvoir duñ ko def mooy dañoo am problème de vision et que vision boobu dafa am solo parce que vision c'est la stratégie di découler nit ki day am vision ba pare mu jugee ci vision boobu mu établir benn stratégie boobu moom la ñuy tas ci ay objectif loolu vision bi stratégie ak objectif yi loolu ngay dem jaay population boo ñu ñëwaatee di lay évaluer dañ lay évaluer ci objectif ya nga defoon ndax réaliser nga ko parce que boo réaliser objectif ya rek mooy stratégie ba nga tegoon atteindre nga ko donc stratégie boobu kon yow sa vision yaa ngi ci mais buñ la xoolee ci objectif déjà sax amoo ko lan mooy objectifu tey le maire de Djiddah Thiaroye Kao pour les marchés d'ici 2027 amul lu tax amul mooy vision bi baaxul waaye doxalin bi ñuy doxalee moo baaxul boo xoolee
ci programme Pastef bi ñuy dem ci la gouvernance dañ ko tas ñaar et que noonu la Sénégal di doxe dafa am lu ñuy wax la gouvernance centrale mooy l'état central et la gouvernance locale mooy l'état local moo tax le maire léegi ni ñuy falee président de la république suffrage universel noonu la ñuy falee maire bi parce que le président di jariñ sa république ba loolu la maire di jariñ sa mairie ba comme li Matar wax dama koy dëggal boo nee mairie bi dafa am budget limité ça veut dire que maire bi ak ña muy àndal ñu koy conseiller ñoom ñoo comprendrewul leen loi may surtout lu ñuy wax l'acte 3 de la décentralisation que am na yu bëri yoo xam ne avant maire mënu ko woon mais léegi avec la communalisation intégrale avec l'acte 3 de la décentralisation mën na ko et man j'ai bien peur que ni balaa ñoo dem élection locale le code des collectivités locales boobu mooy l'acte 3 boobu dinañ ko changer pour que mu gën a attractif pour que mu gën a méngoo ak la vision bi Sénégal di dem moo tax ñun ci suñu liggéey dañuy basé wu ci suñu xalaat dinañ ko basé wu ci la vision le référentiel 2050 il faut que tey collectivité locale bu nekk mu toog mu ne d'ici 2050 fan la bëgg a yóbbu collectivité locale fan nga koy jëlee mooy le référentiel 2050 bi état central teg mairie état central mënul jëm gauche nga jëm droite loolu mënul nekk parce que léegi wax nañ ko y a les 9 compétences transférées et ci 9 compétences transférées yooyu si la ñuy def lu ñuy wax les dotations budgétaires yow di nga am ay budget yoo xam ni yow say rente la mooy marché ak juuti yi ngay jëli mais am na budget yoo dañ la koy doté parce que dafa am ay fonctionnalités yoo xam ni état moo ko waroon gérer boo jëlee suñu collectivité locale yi li nga xamante ni moom mooy enseignement élémentaire ak préscolaire loolu mairie moo koy gérer état ko waroon gérer donc budget bi mairie lu mu la état lu mu la yoreel rek mooy enseignants yi moom maa leen di fay mais fa ñuy jàngalee ak la fay nekk yow mairie yaa ko war a def mais demal suñu école yi ñun ñii ñëpp école yan doon jànge dans les années 80 ba léegi nii c'est les mêmes choses c'est les mêmes tables bancs c'est les mêmes portes c'est les mêmes peintures c'est les mêmes bâtiments donc loolu dafa war a changer moo tax collectivité locale ñun suñu vision mooy il faut que ñu am benn vision d'ici 2050 de suñu collectivité locale fan la war a dem loolu moom mooy vision globale bi référentiel léegi ci référentiel boobu il faut ñu tëggaat ci beneen vision boo xam te moom la ñuy tuddee PDL mooy le plan de développement local mooy dans les 5 ans à venir là fan la ñu war a dem loolu aussi ñu basé wu ko sur le plan de gouvernance je crois quinquennal la bi nga xamante ni tey dans les 5 ans le président Diomaye fu mu bëgg a dem y a un document qui est sorti dama fàtte turu document bi da nga koy basé wu ci foofu nga xamante ni yow tu alignes les stratégies au niveau local aux stratégies de local aux stratégies de l'État xam nga lu mu lay jariñ mooy daf lay permettre nga mën a am ay partenaires parce que état bi dafay sukkandiku ci ay stratégies pour dem am na ay démembrements yoo xam ne ils ne font que ça APIX ASAPEX ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni ñoom dañuy dem liggéey ak waa bitim réew indi ambassade yeeg ambassade bu nekk am na chargé d'affaires am na et cetera donc yow tey boo tegee une stratégie bu claire loolu daf lay permettre nga mën a li ngay dig nit ñi déjà dañ koy xam parce que dañ koy bind nag teg ko su ko defee nit ñi dañuy ubbi rek xool ñi ngi tel at lii la ñu waaj waxoon def na ko wala defu loolu moom moo ñu manqué tey beneen bi te li ci gën a am solo mooy ñun ci dans le projet te loolu bu ñuy dem ci élection locale yi Pastef dina ko dëggalaat dans le projet on a dit que commune bu amul PDL mooy un plan de développement local commune boobu du amul dotation parce que foog ñu xam foo jëm pour ñu mën la accompagner foo jëm mais dootuñu jël ay xaalis rek di ko doter commune bi comme ça sans programme ni rien maintenant nag comment le faire ak fu ñu ci war a demee xëy na loolu mën nañu amaat ay émission ñu wax ci méthodologie bi ñuy utiliser pour mën ci dem mais dafa am ci benn point bu ma bëggoon a insister mooy li Matar wax léegi c'est l'intercommunalité et je crois que suñu émission bi c'est pas anodine il y a d'autres activités yu ñuy faral bëgg a teg commune de Djiddah Thiaroye Kao ak commune de Gounass benn la commune de Djiddah Thiaroye Kao mënul xalaatal commune am mu fàtte commune de Gounass
commune de Gounass mënul xalaatal commune am mu fàtte commune de Djiddah Thiaroye Kaw ne serait-ce que li mu wax léegi sur les inondations on ne peut pas résoudre les inondations commune par commune on ne peut pas le résoudre aussi département par département le problème des inondations ñun dañoo foog ni jeex na jeexagu fi parce que sànq wax na lu am solo dañoo libéré woon ay kër libéré ay emprises libéré yu bëri ñu yóbbu leen Jaxaay pour ñi fi nekk mën a vivre en paix mais ce qu'on a remarqué mooy lan cette promiscuité là maanaam tàncaloo beeg jaxasoo bi fi amoon avant 2005 ba ñuy créé Jaxaay moo commencé amaat résultat mooy yenn gox yi malgré que bassin yeeg yëpp a ngi fi yaa ngi gis ni ñi ngi commencé tooy yaa ngi gis ni bassin yi ñi ngi dem ba effleurer li nga xamante ni moom mooy suuf si parce que niveau nappe bi mi ngi commencé yéegaat loolu fan lañ nar a yóbbu mooy bassin yi dootuñu nekk solution bu ñu moytuwul parce que taw dina mën a ñëw lépp gëndaloo et que évacuer ndox bi dina nekk lu difficile donc moo tax ñu war a réfléchir de manière profonde sur l'intercommunalité intercommune interdépartement parce que li dal Djiddah Thiaroye Kaw moo dal Gounass mais moo dal Wakhinane Nimzatt dal Yeumbeul Sud te timbal naa la fi 3 départements Kër Massar Guédiawaye ak Pikine moo dal Thiaroye Gare donc il faut que nit ñi ñu toog ñu réfléchir ensemble ci zone bi nga xamante ni ñoo ko séq muy zone géographique nan la ñuy def ba résoudre le problème des inondations loolu mooy problème bu njëkk bi deuxième bi mooy la mobilité xam nga ñun dañu am ay avantages yu rëy tey boo tourner à gauche yaa ngi BRT nga tourner à droite yaa ngi TER mais essayer nga jóge BRT di dem TER te yoroo oto c'est quasi impossible di nga jël ñaari oto wala boog oto bi ngay jël dina la ñuul wala di nga fay lu bari et pourtant entre TER et BRT ça fait même pas 1 kilomètre donc ñu am problème de mobilité dans nos communes et que le problème boobu pour ñu résoudre ko il faut ñu réorganiser les plans de circulation suñu commune mais il faut que li nit ñi di bañ a tudd et que di ñuy bañ a wax ñu egg foofu c'est la restructuration c'est important pour que ñu mën a am dëkkuwaay bu baax dëkkuwaay bu yéwén dëkkuwaay boo xam nit ñi dinañ mën a di circuler et cetera dinañ mën a attirer ay investisseurs dinañ mën a attirer ay yeneen ak yeneen ak yeneen donc yooyu moom c'est des thèmes à développer bu nekk mën nañ ci wax lan lañ ci xalaat fan lañ ci dem ak ressources yi fan lañ xalaat uti ko ak yan type de partenariat lañ ciy am ak nan lay demee mais xam naa ne du xaj ci émission bi mais yooyu yëpp ay mébét la yoo xam te ni ñun am nañ ko ci li nga xam te ni moom mooy suñuy commune macha allah comme que émission bi ay thématique la moom moo tax buñ ci dugg rek boo xoolee par rapport ak dañ ko waajale moom dañ koy tënk parce que tellement que thème bu ci nekk rek mënoon nañ cee fanaan yendu ci kon dañuy sant suñu ñaari coordonnateurs yi comme niñ ko waxee rek dinañ fi dalal ku ci nekk bu ko defee nga yaatal ci projet bi nga am ci commune bi kon Cordo d'après liñ fi waxtaanee lan nga ñuy dénk ak lan nga jàpp ni fàtte nga ko ak aussi tamit lan mooy say yéene par rapport ak commune bi nga nekk. waaw mën naa wax ni rek di rafetlu débat bi ci wax rek mooy dafa xaw a xat ba thématique yi mënuñu débattre lépp surtout li ñu li ci ëpp solo mooy non collectivité territoriale mooy ci communes yi. je pense que comme ni ko monsieur le maire Birama waxee war nañu ñëwaat leeral ci thématique yi yu bëree bëri ci domaines yi nga xam ne moom la ñuy dénk maire bi ku ci nekk indi si say xalaat say proposition ba nga xam ne askan wi dañ xam ne kii kat wala ñii kat ku leen dénk xam nañ li ñuy laaj te bu ñu ko joxee am nañ ay solution par rapport ak loolu. donc mu nekk loo xam ne aussi dañ ko xaw a minimiser mënuma sax nañ ko xaw a soofantal. mu nekk lu sérieux. une collectivité locale c'est pas une petite chose. quelqu'un qui doit administrer au destiné des populations war nañ ko tànn ci ay critères yu leer critères de compétence critères de probité critères d'engagement et de vision mooy quelqu'un koo xam ne am na vision bi et il a des solutions kon di wax ne rek no kontaan nañ vraiment teew fii ci Jotali di leen féliciter di leen encourager à cette initiative bi ngeen am en tant que des jeunes créer votre propre entreprise di faire la promotion de la banlieue donc loolu du ñu def lu dul di leen ci encourager di leen wax ne rek le meilleur reste à venir ñu ngi leen di ñaanal ci yoon bi ngeen nekk yàlla na dem ba nekk une grande télévision boo xam ne que ni c'est la fierté de la banlieue. merci beaucoup Birama Diop de même que question.
waaw di leen sant di leen gërëm di sant aussi ñi nga xamante ni ñoom la ñu seqaloon émission bi di commencé ci Ismaïla bi doon modéré Matar Gassama coordonnateur bu Gounass Modou Sène Top ak Pa Boubou bi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon aussi si technique bi donc vraiment di rafetlu initiative bu jottali bi c'est vrai que yàgg nañ koo bëgg mais xëñ na yàlla tey la ko dogal sama première émission mooy tey et que maa ngi profité aussi di woo ñeneen ñi yeneen leaders yi nga xam te ni ñoo nekk ci département bi moo xam Guédiawaye la moo xam Pikine la parce que ñun dañu am particularité mooy Guédiawaye ak Pikine daanaka benn la donc que bu ñu leen woowee ci émission yu mel nii ñu mën a ñëw jàpp ci may chaîne yi nga xamante ni moom mooy chaîne yu bees yi ak jeunes yi nga xam ni bëgg nañu exceller wu ñu may leen un peu d'audience ñu may leen un peu ay temps d'antenne yoo xam dina permettre nit ñi mën a xam chaîne yi donc loolu maa ngi ciy woo ñëpp que vraiment ñu mën a ñëw saa ñu leen woowee bu leen ko seen jot mayee ñu mën a déplacer wu daal di ñëw donc di leen sant di leen gërëm di leen jox dig daje ci yeneen émission yoo xamante ni incha allah dinañ ko tenir ci chaîne bi ak yeneen chaîne yi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy woo incha allah. waaw macha allah ginnaaw comme ni ñu ko waxee ñi ngi sant bu baax seen teewaay parce que yombut heure bi nga déplacé ay kilifa yu mel nii te aussi tamit démb lañ ko programmé woon mais waxoon naa ko sànq par rapport ak sortie président moo tax ñu fomm ko ba tey Birama mi ngi wax ni chaîne yu bees di ko fàttali chaîne bi ñu ko créé en 2017 ñi ko créé en 2017 daan na def ay émissions daan na def ay live mais c'était typiquement concentré sur affaire culture bon amoon nañ ay idées gën ko yaatal amoon nañ ay équipe bu ñu fi amoon mais suñu propre lacune moo nekkoon local parce que boo seetee émission yu mel ni pour nga def il faut nga am local bu fixe moo tax ñu gëmm ni nañ commencé waat lañ yéene woon lancé rek incha allah yàlla baax na bon li ngeen lim ñi fi nekk pour l'instant tey ñoo fi nekk mais am na ñeneen ñoo xamante ni tamit ñi ngi fi ku ci mel ni Ami Ndiaye moom it amoon na fi émission ak Gaynde Badiane ak ñu ci mel ni ñoom Cheikh Sidat Sanokho moo ñu doon filmer ñoom Thomas ñëpp macha allah bon xëy na balaa ñuy tëj rek di def benn précision bu ndaw rek mooy suñu ñaari coordonnateurs yi boo xoolee ci seeni discours doo dégg benn yoon ñuy wax man buñ ma joxee dan naan kuñ tànn par rapport biir Pastef muy loolu discipline de parti te yaakaar naa fépp foo dem ci Pastef noonu lay doxee kon ñuy waxaat gars yi ñu gën a engagé wu xam ni réew mi ñun ñoo ko bokk su doxee ñun la doxal bu yàqoo it ñun la yàqul kon noonu la ñuy tàggatoo di wax ni bëgg nañ incha allah désormais xëy na duñ mën a wax date exacte mais chaque samedi waxtu bu jotee nii ñu invité benn kilifa ci commune Djiddah Thiaroye Kaw ak Médina Gounass ñu waxtaanee li nga xam ne moom moo jot xew ci suñu commune ñëpp mën a leer ci bopp ñëpp kon ñi ngi joxante dig daje ci fan yi di ñëw ak yeneen programme yi ñëw